sallallahu wasallam ala sayyidina walana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallama tasliman kathiran. ginnaaw ñu sante yàlla julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam di jaajëfalaat Sëriñ Tuubaa bu baax. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di dellusiwaat ak yéen ci liggéey bi nga xam ne moom lañ baaxoo di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci mbindam, ci di ko firi ak di ko leeral ci baati wala fi nga xam ne dana mën a tax ñu dégg bu baax a baax li nga xam ne moom la sunu Sëriñ Tuubaa di jàngale ci xaside yi, rawatina xaside yi nga xam ne mooy xasiday majaalis yi. mu mel ne sëriñ bi daa waxoon ne dinaa sasoog yéen ci mboolem li ngeen war a xam ci wàllu diine dinaa nuñ ko bindal. loole nag kenn ku nekk xam na ne sëriñ bi wàccu na ci ak ñun, kon mu mel na tasaare gi xëy na mooy des ngir ñëpp mën cee jariñu. ñi nga xam ne dégguñu waxinu arab mën koo dégg ba mën cee jariñu incha allahu taala, rawatina ñu mën cee xamee sunu ay farata, xamee ci niñ mën a toppee sunu borom subhanahu wa taala ni ko Sëriñ Tuubaa jàngale ci xasidaa mi tàmbale ko ci Tazawudu Siqaar ba yëpp yi ca xasida yëpp rek incha allah taala xasida majalis yëpp. mu mel na nag loolu moo taxoon tey ñu dellusiwaat jël xasida gi nga xam ne mooy xasida ak axiru zaman mu mel ne mooy mujjug jamono la ci Sëriñ Tuubaa di wane ay melokaanam ak itam ay màndargaam, waaye tamit indi ci ay solution yoo xam ne dana mën a tax nit ñi mën a mooy wattandiku yooya ba yooyu da dox seen digganteeg am ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala. mu mel ne kon loolu lañ bëgg incha allahu taala fas yéene dugg ci yaatale ko liggéey bi incha allahu taala, di ñaan rek suñu borom subhanahu wa taala mu dimbali ñu ci ba déggin wuñ ci am nit ñi am ci déggin wu ko gën, te yàlla dimbali ñu ci ba ñun ñëpp ñu gindikoo ci te leerlu ci daraje Sëriñ Tuubaa. ndax Sëriñ Tuubaa moom léppam ay leer la, léppam ay ngëneel la, léppam ay tawféex la, kon yàlla nañ ci dajeeg yooyu yëpp ci daraje Sëriñ Tuubaa. bismillahi rahmaani rahim. mel na sëriñ bi dafa wax ne maa ngi tàmbalee samay wax ci tudd yàlla mi nga xam ne mooy aji yërëm képp ku ko soob, mooy aji yërëm bépp mbindeef ci àdduna, waaye arrahimi mooy yërëm bépp ku ko soob fa àllaaxira. mu mel na nag ab jullit sopp nañ ci moom lool lépp lu muy def mu tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim. sëriñ bi nga xam ne mooy sunu yaakaar di Seexul Xadim jàngi nañ ci mag ñi ne lépp lu ko nit masaana defal wala lu mu daan defloo nit te kooko tàmbali te tàmbaliwul bismillahi rahmaani rahim, sëriñ bi da koy bàyyiloo te woo keneen. kon ku fonkoon la jëf waaye di ko jëfe it ci tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim, muy lu am njariñ it ci jullit, bari ay njariñ lool. mu mel ne sëriñ bi day tàmbali xasida gi di wax ne xamdan li zil jalaali wal ikraami summa salaatuhu maa salaami. day wax ne danaa sant yàlla mi nga xam ne zul jalaali wal ikraam mooy boroom màgg gi di boroom teral gi, waaye nag summa salaatuhu maa salaamin topp may sax di ko sopp ma koy ñaan muy julli ak a sëlmal ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mooy summa salaatuhu maa salaami ala rasuli muddatil islaami. nee na nag topp may ñaan mu sax di julli ak di sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
loolee nag maa ngi ko koy ñaanal muddatil islaami li feek islaam mi ngi fi sax nee na maa ngi ñaan julli googu ak selmal googu sunu borom di ko saxal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel na Sëriñ Tuubaa miin nañ ci ay mbindam muy tàmbalee baatu cant miin nañ ko ci mbindam lool ba dama ci Jazbul Xuloob alhamdulillah xaqil mubin nga dem ca geneen xasida ga alhamdulillahi almujibi zil qadar nga dem ca tas toofatu matu darahin alhamdulillahi wasalla abada bari na ci xasiday Sëriñ Tuubaa yu du jeex ñu gis ne baatu bi sant da koy dugal lool ci am mbindam mu mel ne kon sëriñ bi cant moom mbirama te it dañ koy jàng ci ay waxam lool waaye dana feeñ tamit ci ay waxam cofeel gi nga xam ne am na ko ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam te mu koy firndeele ne saa su sante yàlla danañ dégg mu julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wala bu tuddee turu yonante bi sallam danga gis mu julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal saxaaba yi ñaanal tamit waa kër yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam te loolu yaakaar naa ku jàng mbindum sëriñ bi danga gis ne feeñ na ci lool moo tax boo demee ba ca saxaadatu tulaab nga xam ne liñ miin ci xasida yu mel noonu nga xam ne xasida ak naxwu la mooy ci yeneen doxin waaye da ngay yëg ne sëriñ bi da ngay dem ba mujj yàgg sax yow mi koy jàng da ngay jàpp ne téere bi tawxiid la may jàngal loolu xeeruk sëriñ bi ci sunu borom subhanahu wa taala waaye cofeelam ci yoonu sa salaam day feeñ saa su nekk moo tax mu daan ne wa alihi ak i ñoñam wa sahbihi ak i sahabam al aala mi ñetti ay drapeau kon julli na ci yonante bi sallallahu taala wa sallam ndax wax na ne suma salaatuhu maa salaami ala rasuli muddatil islaami neen mi ngi ñaan yàlla mu sax ci di julli ak salmal ci yonante bi sallallahu taala wa sallam li feeg islaam mi ngi fii sax waaye nag wa alihi ak i ñoñam wa sahbihi ak i sahabam al aala mi ñetti ay drapeau mu mel ne yéen salaam dafa waxoon ne topp leen sama sunna ak sunnas xulafaa rasidun mu mel na ñoom nag li Sëriñ Tuubaa ne ay drapeau lañ ay yoon lañ tamit yoo xam ne ku leen topp ñu àggale la ca àgguwaay ba ay drapeau lañ tamit ngir fu ñu feeñ lislaam lañ fay jëmmal kon ay drapeau lañ yoo xam ne seenu yëngu yëpp lislaam rek la ñuy màndargal kon yàlla na yàlla fayal ñu leen ñoom tamit saxaaba yi mu ne wa baxaduhoo fa haasihi wasiya mu ne ginnaaw nag cant gi wala ginnaaw cant gi ak julli gi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa haasihi gi la xasida gan muy xasida ak axiru zaman nee na wasiya ab dénkaan la dénkaan nag képp ko xam ne bëgg ngaa jariñu man nga caa jëlee ab dars boo xam ne dana la jëriñ si àdduna ak si àlaxira yemu ci nag muy wasiya boo xam ne naafixatan aji jariña la jamilatan di lu ñu taaral waaye sufiya di bu ñu sellal ngir lépp li nekk ci téere bi ci sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam la nu ko toxale moo tax sëriñ bi wax ne li jamhiha ngir la mu dajale na moom téere bi li jamhiha awaamin arrahmani wa sunnata rasuli sil furqaani nee na téere bi kat ngir la mu dajale mooy awaamin arrahmani mooy ndigalal sunu borom mi nga xam ne mooy aji yërëme ji fii ci àdduna waaye wa sunnata rasuli nag ak sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy borom alquran mooy zir furqaan yi mooy borom alquran furqaan nag mooy tekki alquran waaye li tax ñuy wax furqaan alquran ñu di ko wax furqaan mooy alquran dafa ñëw ngir tàqale dëgg ak i neen
li nga xam ne moom lañ war a araamal mu araamal ko, li nga xam ne moom lañu war a daganal mu daganal ko, tëg ko itam waaye tamit daal di dële mu mel ne loolu moo tax ñu tudde alquran furxaan ngir lépp moo ko leeral. dañ daan toll ci ab diggante boo xam ne dara day xew saxaaba yi jaaxle ca ngir xëy na bu ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam jaaxlewul ngir li mu tegtaloo ci sunu borom it saxaaba yi ñoom jaaxle nañ ci yonante sa salaam sunu borom dikki ko ci alquran loolee jaaxaloon saxaaba yi sunu borom daal leen ciy wax nañ cay doxe wax leen ca lañ cay moytu ak lañ cay jàpp bu ko defee bari sababu usuli yu baree bari loolu moo ko ni kon taqale na ni nga xamee ne Seydina Omar bun Xataab li tax ñu koy tudde alfaaruux mooy dafa ñëw taqale dëgg ak i neen dafa ñëw fekk jullit yi di jaamu yàlla di nëbbu mu xamal leen ci ne leen kat yoon sa salaam ngir ñun ñoo nekk ci xam naa ne ñun ñoo nekk ci dëgg yoon sa salaam ñu ko ñoo nekk ci dëgg mu ne ko kon faaw ñu génn fesal dëgg googu moo tax ñu tudde ko alfaaruq moo tax mu ne li jamiha awamin arrahmani wa sunnati rasuli sil furxaani kon alquran mooy furxaan wa annaha kasiratul maani ma annaha qalilatul midani sëriñ bi nag nee na xasida gi itam muy xasida ak axiru zaman nee na xasida gu bari ay maanaa la muy maanaam ay déggin yu baree bari dana ci jóge ni dana ci dégg déggin wu rafet ba jariñu ca ma ñëwaat gisaat ci weneen déggin keneen ñëwaat gisaat ci weneen déggin keneen ñëwaat gisaat ci weneen déggin xasida gu bari kon ay maanaa la waaye nee na tamit ma annaha qalilatul midani nee na waaye nag ànd ak it ñeel ko xasida gu gàtt aw lef la mooy li mu bari ay maanaa xasida la goo xam ne yàlla dimbali na ci sëriñ bi ci yoon woo xam ne nii ku ko ca awee danga li xasida gi bari ay maanaa danga gaaw a dégg njàngale mi jàng ci biir xasida gi ngir tawféex ju suñ borom tawféexale Sëriñ Tuubaa ci loolu kon xasida gu moo tax mu ne ma annaha qalilatul midani xasida gu gàtt aw lef la ci yoonu gàtt rek da nga ciy dégg liñ jubloo wax loolu nag day mel ne sëriñ bi moom suñu borom daf ko cee dimbali waaw day mel ne sëriñ bi suñu borom daf ko dimbali ci mbindam mépp la loolu moom li nga waxee loolu rek daf ko dimbali ci mbindam mépp xasidaam yëpp moom boo dikkee ci lu mel ne jawharu nafis nga gis ne ci al axdar yu la ko tëggaate waaye da nga gis ne jàng laqdar yu jàng al axdar yu ni nga xamee ne noonu la leere boo jàngee jawharu nafis ci ngay gën a dégg sax laxdar yu bi nga xam ne jàngoon nga ko ba noppi woon ca kon loolu moom suñu borom daf koo dimbalee sëriñ bi ci am mbindam wa annaha tunji min an niiraani waaye wa annaha it tufdi ilal jinaani nee na xasida gi itam daf lay fegal sawara maanaam daf lay dàqal sawara waaye wa annaha tufdi ilal jinaan neen daf lay bëbbalit aljana nee na ki nga xam ne dafa jëfandikoo li ñu wax ci xasida gi Sëñ Tuubaa nee na xasida gi daf koy bëbbal aljana maanaam daf koy jëme aljana kon nag wa annaha tunji min an niiraani wa annaha tufdi ilal jinaani lépp loo xam ne kay daf lay soree la sawara dana la jëme aljana kon xasida gi daf lay soree la sawara waaye tamit di la bëbbal aljana mu ne wa annaha daafiatul bawaari wa annaha jaalibatul anwaari nee na xasida gi daf lay fegal ay alkande wa annaha daafiatul bawaari xasida gi daf lay fegal ay alkande mu mel ne bari na koo xam ne mi ngi ci alkande te dara warlu ko lu dul nuur gum nuur ci tere suñ borom yu ëpp moo ko ca dugal te loolu dañuy bàyyi xel ci ne
yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dafa am ñaar ñu muy dikk ay jaamam mooy jaam bi nga xam ne jaam bu yàlla gërëm la wala boog jaam bu tegee ci yoon wa sunu borom bëgg la lam koy teg ci ay metit loola nattu la boo xam ne daf ko cay yéege ci ay daraja wala mu ko ci jéggal waaye day soreek nag alkande ndax alkande moom jaam bu sun borom di mbugal rek moo cay waaye alkande moom jaam bi nga xam ne sun borom da ko bëgg a yéege ci yenn darajaat yi wala mu jéggal ko moom mbugal du ko mbugal waaye nattu la koy loolu it faaw ñu bàyyi ko bu xel bu baax moo tax mu ne wa annaha nag jaalibatul anwaari nee na waaye xasida gi tamit kat dana la bijjal ay leer leer nag kenn ku ci nekk soxla na ko ngir leer xol ak leeru ku adduna ak leeru àllaaxira ku nekk soxla na ko kon xasida gi tamit dana leeral dana bijjal nit ki ak ay leer yàlla nañu yàlla defal loolu iskullu képp maa fiihaa yooyu nekk na ci moom ci biir téere bi minal masaili ci ay masala wama laha ak di ko ñeel ba tey di ko ñeel aydan ba tey minal dalaili ci ay dalil naqaltuha an kutubil axbaari asaalikina maslakal abraar Sëñ Tuubaa nee na lépp loo xam ne gis ngeen ko ci téere bi wala nekk na ci téere bi ci ay dalil ak i masala nee na lu mu mën di doon kat nee na teguma ko ci sama xelum bopp rek waaye nag naqaltu an kutubil axbaari nee na maa ngi ko tuxale walif ci téere yi boroom xam-xam yi asaaliki na ña nga xam ne way sóobu lañ maslakal abraari nag sóobuwaay way baaxe kon xasida gi ñu dégg ci ne lépp lu ci Sëriñ Tuubaa indi ci ay masala ak ay dalil sëriñ bi leeralal na boppam ne ca téere way gaa yu baax yi la ko jëlee gaa yu baax yooyu nga xam ne nag way sóobu lañ yoo xam ne sóobu nañ sóobuwaayu gaa yu baax ya kon ñu yemandi foofu incha allahu taala ba beneen yoon ñu toftale ko noonu incha allahu taala ba téere bi jeex di ñaan sunu borom mu defal ñu ak dégg ak topp yàlla gindi ñu ci leeru xelum sëriñ bi ba nga xam ne liñ fiy jàngale lépp danañ ci mën a amee njariñ incha allahu taala ba mën a gindeeku ci sunu diine di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu defal ñu ak dégg defal ñu itam ak jëfe wa ma tawfiq illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullah